kon ni ngi ciy dégg mooy moom lu mu bëgg sëñ Tuubaa gàtt na ko bi ma koy dett di keroog sama xel gi dem ci Serigne Modou Aminta seen waa ji mu tedd ko mu nuyu Saint Blaat mu ne ko nu mu tuddati Cheikh Mbaye Yaram doomu sëñ Yaram Mbaye ne ko demal wool ma Cheikh Mbaye Yaram mu ñëw jaaree ñu ne ko Cheikh Mbaye Yaram di mel ne dem na Dakar sëñ Modou Aminta continué ñëw Dakar laaj ñu ne ko mel ne daa dem Tamba mu dem Tamba fekk ko fa ànd ak moom ne ko kaay wu seen waaw bi ma ko dettalee rek loolu sama xel si loolu la demoon waaye day mel ni kar jotuma la ko wax waaye tey jii la loolu li mu wane mooy la Cheikh Rafal waxoon ne sëñ Bamba lu bëgg mën naa am te man ñu Rafal lu ma ko sant naa ko def daa wax ne ab murit bu ko ab sëriñam digalee ñu ne Cheikh Rafal nee nañ maanaam ñaari tontu rek mën a am nee na amul ñetteel ñu ne ko ban mu ne sëriñ ba li nga ma laajee nga nii ba li nga ma yónni ma nga nii ba nee na ñu ne sëriñ bi sama murit baa ngi nii ci kaw jàkk kuñ koy denc waaye nee na ñëw di wax ko doos moom bokk ci yoon bi loolu ak jàng réeré la murit mag yi foofu lañ nekkoon bu sëriñ bi xasee bëgg dara dem ba indi ko rek baa di faatu waaye duñ ñëw moo ko di lay kon tey jii raay yi lañ tuddee bis bi raay yi itam day xasida ak Cheikh Rafal kon dana xasida yi yëpp ay xasida am na ndax moo wax ne xasida bu sëñ Bamba bind sëñ borom nangu ko da ngay def darajay téeméeri junni yonent yi ak ñaar fukki junni ak ñeent nee na ma xam ne dana dis ci dëndu taalibe yi nee na ma aw ko bu jógee ci malayka yi bañ tàmpe ko nee na dama koy aw jaarale ko ci sama dënn bi wàññi ko mu des ñaar fukki malayka ñaar fukki yonent ak juróom yi alxuraan tudd ma soog ko wàcce nee na genn xasida rek ma rëcc muy Mawaahibu Naafi ndax nee na biñ ci tegee tàmp bi nee na malayka yi dañ ko doon awante ba tàmpe bu wow bu ñu egsee ci man mënu dama ko wàññi kon Cheikh Rafal bàyyi moo jaay tomb de nee na ma dënnu Cheikh Rafal du ko daal daane xam nga lu mu doon am na ko déedéet mu ne ma bàyyi ma xasida yooyu nekkul ci dënn bi moo ko daal gërëm nga xam ne bu ma saan daanu àdduna day mu ne ma nag bii saa yëpp xasida yooyu ñëw ci dënnu Cheikh Rafal bi moo ko daal daane waaye moom dama wax ne donc ngay nekk ci daara yi du ngërëmal yàlla nañ leen wutal raaya ndax raaya ku ko jàng am ngërëmal yàlla te yéen naa leen ko kon xasida Cheikh Rafal xam na ci dara kon buñ fi jógee ñun ñi nga xam ne seen gën a pëndum ngërëm nañ gën a fogg téere bi te ne ko dann te wut ci ngërëmal sëñ Tuubaa yàlla nañ ci tëjee moom ci barke Cheikh Rafal barke Sëñ Sidawaat dama doon ubbi kàddu gi rek xam naa tey jii dama amoon yéene yi suñ dajee ci bis bi Serigne As Mbaye mii ak Serigne Aliou Cissé mii wóotuma ci lépp lu ma ci daan def ndax mate nañ ko tey borom liggéey bi di Cheikh Mountakha laa joxe ndigal nga ne liggéey bi bu mu laal suuf kon ku ci yor dara dafay at di dem boo amee xel war ngaa tànn léegi ñoo ko teg seeni loxo ba buñ ñee acca rek ñoo neen aw ko yéeg moom te yéen de doy ngeen mi ci te du ma xaar ba dem ñu naan ana Asa ana Aliou léegi lañ koy tàmbali ma di leen gunge ba ca kanam yàlla yàgg su ko defee sëñ As kon kàddu gi doon koy jël nuyoole mbokk yu baax yi fi teew kilifa yi ak dongo yi su ko defee sëñ Aliou jox Serigne Adama Sarr mu nuyoo te barkeelu kàddu gi mu dikk ñëw ci Serigne Aliou mu soññiwaat mu di dagg leen ndax léegi rek yaa ngi koy wax ñaar rek am mooy ku ñuy soññi ak ku ñuy dagg wax nga ko léegi te jàpp naa ne xam naa am na ñu mat a soññi sama classe gi ci lañ bokk am na ñu mat a dagg itam te it lii nu nekk di ko waxtaane saa su ne muy sëriñ bi xasida yi ok daal ñu ngi saa bu wax sëriñ bi xasida yi ci mbaax gi rek la ñuy waxtaane saa su ne waaye léeg-léeg ñu war nañu taxaw ne waxtaane nu ñuy def ba jariñu ci waaw nu ñuy def ba jariñu ci
te li ciy tax a jariñ moom aw yoon la boo xam dañ ca war a jaar te signal yi suñu borom may na ko ci loolu defee bu mu gàtt gàtt mu fàttaliwaat bi loolu mën a def ba jariñoo ñoo ngi siyaar bu baax fan ngeen ñoo ngi siyaar bu baax ñoo ngi siyaar bu baax fan siyaar bu baax su ko defee xam naa li ma waxoon léegi rek su ma guddalee day mel ne li ma waxoon dama koy far jëfe te séance moom day leen ci lépp parce que séance kon da ngay jël kàddu gi rek maanaam jaaraat ci kilifa yi gën koo yaatal jox leen seen wàccuwaay waaw Fall ah dañ laa woo bismillahi rahmaani rahim aw na ko yaa muhiinu wa bika nasta'iin bokki jullit yi bokki taalibe yi sunu sëriñ si toog ñu ko suñu tali ñoo ko waxee léegi Abdourahman ñu àndal ci sëti Cheikh Fall nga xay fa ñu teewul Cheikh Fall sëñ Tuubaa yàlla teew na ndax sëñ Tuubaa ko waxal loolu yàlla dafa waxoon sëñ Omar Bousso Malick Ndiaye wooteel sëñ Malick Ndiaye woote sëñ bi ne ko Malick ndax mbooloo mi yem na ñu saay ba fi yem ci gis ñoom ñëw nañu samay nopp fi ñu yem ci dégg ñoom ñëw nañu sëñ bi ne ko Malick maanu nga su ma nee ñëw leen yàlla Rasulullaah si àndaale kenn du des kon surtout Cheikh Fall yi toog sëñ Tuubaa Rasulullaah yàlla ak i doomam yëpp dara manqué wu ñëpp a ñëw ndax soxna see tool noonu Aliou Badara moo tool noonu ndax ku nekk sa positif na ngay positif foofu noonu ngay doxal noonu la la sëñ bi gàttandoo man nañ maa woo léegi ma amul yéene toog ba mu yegg waaye mu bëgg a dem ba signalé Diop loolu nga wax As Mbaye suñ Cissé loolu laa la wax waaw man toog ngay wax moo ma gënal may wax wax ma del déglu kasaalika As ak Cissé noonu la mel mu yëpp suñ la daa waxam ni mel na mbaram paquet sondeel lañu boo ci génne taal ko mu mel mu def la nga bëgg waaye bi tàkk nag na mooy bi tàkk ko waaw bi tàkk ko na mooy bi tàkk suñ Aliou man dégg naa fi nga waxee waaye bu kenn wëcc ko waaw nga ni ku dund lépp bari dese tuuti sa ginnaaw As doy na la ci ak Cissé waaye bu kenn muccet bu kenn wëcc ko waaw nan ne ba dogalu yàlla ñëw te suñ jaabaat waaw may noonu nga ma doyee ci wax jeeg jëf jeeg yëpp doyee nga ma noonu lu ma fi war a wax ko waaw lu ma fi war a wax rek wax ko waaw lu ma fi war a def ko waaye kon Fall yàlla na ngeen fi yàgg a teew te seen maam di yàlla dolli seen i ngërëm te rafetal leen at yu bare ci kanam muy téeméer ci kanam wopp bañ cee am ak bësoo ak tëre salaamaaleykum wa rahmatullah yokk waaw ñibbi Cheikh Fall gaa yi siyaar naa leen siyaar na ma leen waru gaa yi jërë ngeen jëf ah maanaam tànn ca ña ko gënal ca soog ko bàyyi leen waaye bi sëriñ bi jógee ci tukki bi nag ba ñibbisi sëriñ bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko bëggal ne ko sa borom nee na ñooñee fa desoon ñi nga xam ne ñooy akaabirul awliya yi ñooñee ñëpp suñu borom ne may na la ko tey koo gisati ci sa njaboot rek xamal na ci la sëriñ bi am ca mbégte lool
di seenu ñooña ku tey njëkk dikk ki yàlla dogal mu njëkk ne cëpp nag mooy sunu waajur bu tedd yi di soxna Aïcha Gawane di Cheikh Xadim nga xam ne bi ñu ko waxee sëriñ bi dana ñokket moo taxal ak boppam ay tànkam ba ci nekk soxna Xadi Jóob soxna su Gawane moo ko nettali nee na bi sëriñ bi ñëwee daa jawal si ci moom ci lex yi jël baaraamu sànqalañ bi tàbbal ko ci biir gémmiñ gi soxna su Gawane nee na bi mu dugalee baaraam bi ci sama gémmiñ gi caf ko baaraamu Sëñ Tuubaa boobu maa ngi koy yëg bi fi ma toll daan na sàllaaw seen ñami àdduna yi dama ci maslaak yéen rek waaye saa bu ma taxamtu ko caf ko baaraamu Sëñ Tuubaa bu mu dugalul sama gémmiñ nga laa yàq waaye xamee mu suukar ak kaan yi kon kooku am na cër ci Sëñ Tuubaa soxna su Gawane nee na keroog it ci saa la ma tudd xaar ba bis bu dellu si daal di ne gestu soxna waajuram ne ko tudd naa ko Aïchatu umul muminina waaye bu ko waxee ba daal day wax ne xanaa kañ ma tuddee waaye man Astu Gawane de umul muridina la maanaam noonu la ko yàlla bindewul moom léppam da koy delloo ci Sëñ Tuubaa ba ci bis bii nga xam ne mooy ñaar fukki fan ak juróom nga xam ne yonent yàlla Musaa yooyee ko suñu borom santoon ba mu ca noppee ba suñu borom gërëm ko defal ko yam ko defal xam ne mooy bis bi gën a rëy ci bis yonent yàlla Musaa yi bis bi la deseeloon Sëñ Tuubaa sant ko mu di ko màggal ci njaareem ci nekkul Sëñ Tuubaa am na màggal goo xam ne genn kilifa ko ñoo naan sa bis bi de sëñ bi de moom bis yu baax yëpp jox na ko jabootam ndax bis bi de moom la yàlla Musaa def li wax mu ne ko waxi Musaa yooyu teg ko ci suuf man Musaa taxu muy màggal de ndigalal Sëñ Tuubaa lay màggal moom bëggul ko jëme fenn fa dul Sëñ Tuubaa kon loolu day fekk lii sëñ Aliou wax ne lu nu mën a bëgg lu dul Sëñ Tuubaa rek bëgg nañ lu nu mënta jariñ te buñ teeray ci jëmm ju tedd ju màgg ju tedd ji nga xam ne mooy Cheikh Rafal boobu ngir dina keroog bi leen sëriñ bi wooyee ci sancub Tuubaa ne leen sa borom nee na seen gërëm yegg si de kenn ku ne nag la nga bëgg sa borom nee na nga wax ko defal la ko bi wax ji wër ba ak si Cheikh Ibra sëñ bi de ko Ibra Fall ana loo bëgg mu ne ko neel sa borom Ibra Fall genn bëgg la am mooy di la gën a bëgg kenn ku ci ne wax nga la nga bëgg suñu borom defal la ko waaye bi mu yegsee ci Cheikh Rafal daa xool lépp lu mën a doon xam ne bëgg Sëñ Tuubaa ko gën mu ne ko neel sa borom di la gën a bëgg Sëñ Tuubaa moo seere ne Ibra Fall noyyi gu jóge ci moom buy dellu si dina indi bëgg gu yees gu bokk la gëm fu fekkoon kon lam doon ñaan yàlla defal na waaye Sëñ Tuubaa nee na gërëm naa ko ngërëm loo xam ne ci ñaar la gërëm yi dox mooy fu sama xel demee ci moom ngërëm dem na fu xelam Cheikh Rafal ñëwee ci man buy dellu yóbbu ngërëm moom kon kay tegtal bi mooy gën a bëgg Sëñ Tuubaa ci la lépp kon yàlla nañ ko yàlla defal diggante Cheikh Ibrahima ak Soxna su Gawane it moom ku xam dara ci moom xam ne dafa bàyyi xale woon léppam Cheikh Rafal lool daana wax sax ne moom de dañ ñuy tooñe maag Sëñ Fall ne mboolem doomu Sëñ Tuubaa ñoo ci gën a bëgg Cheikh Ibrahima daana waaye noo yey Cheikh Rafal ni mu def sëñ mag bi ku ko def sa baay boo dee as goroor koo bëgg day sànni nga xam ne noonu la doon wax ci ndawam boobu fukki at ak juróom benn lay am jëm fukk ak juróom ñaar ak korite ñu julli ba noppi rek mu daal di woo soxna Moomi ak soxna Jóob Mbàkke ñaari rakam mu leen kaay leen gunge ma damay siyaare ji Baay Cheikh Ibra dañoo génn kër gi rek sëñ mag bi tàmm di leen laajte fu na ñuy wër ñu dem kër Baay Cheikh Ibra siyaare ko lu rëy xew ca ndax boobu la Cheikh Rafal di soog a am otom boobu yi nga xam ne sëñ Modou Mbend Fall moo ko doon dawal doomu Cheikh Ibra bi mu ñëwee siyaare Cheikh Ibra mu jox leen di addiya ba noppi Cheikh Rafal bi mu leen di gunge ba ci biir daf na ana Modou Mbend mu ne ko noo ngi nii Fall mu ne ko yóbbu ma doomi sëñ Tuubaa yi doomi sëñ Bamba yi mu daawal sax sëñ Tuubaa sëñ Bamba lay wax te boo leen wàccee doom bi ak këyit yi jox ko Astu Gawane jox ko Astu Mbàkke moom yi boobu am demagul Gawane ba tudd Astu Gawane bi leen sëñ Modou Mbend ak indee ci kër gu mag boo wàccee leen daal di jël këyiti oto bi ak caabi ji ne ko sa Baay Cheikh Ibra nee na sa addiya ko mu daal di koy taf ci dënd bi ne ko boo demee ne ko man Astu Gawane demuma fenn te moom day liggéeyal sëñ Bamba oto ci moom la war boo demee ne ko na ci war cee liggéeyal sëñ Bamba ci dama jaaral xam da ko delloo oto bi kon seen diggante lu yàgg la am na sax lu ca xew bañ accès ba sëñ bi woon leen yi ca xew ndax sëñ bi laaj na leen fu ngeen demoon soxna si nee na soxna moom ci gënoon a doon ndaw boobu sax
ay waxam leeragul waaye sëñ bi moom lu ko neex lay def nee na dama fee bàyyi fi soxna Jóob daal di ne moom i Mbàkke ana fa ngeen demoon nee na soxna moom it ne ko soxna su Mbàkke bi de moo ne woon nañ andem siyaare ji bàyyi Seex Ibra mu ne ana lu tax tàggoowu leen nee na kenn tontuwul nag ñu sëgg mu ne bu mu amati bu ngeen di génn si ni ngeen tàggoo bu ngeen génnatee ci tàggoowu leen dinaa leen caw bàyyi daam saar ne ko caw bu leen cawoon nag mu ne ko xanaa ñoom lay wax waaye man de bu jëloon ab yar jëm si ci man asamaan dina fekk si suuf bu jëloon ab yar jëm si ci man asamaan dina fekk si suuf kon borom sañ-sañ la loolu nag ku xam dara ci sëñ bi xam ne jëm am ci njabootam ku mel noonu walaay du koy maan muy jëmm joo xam ne xasida yi daa gën a siiw ci mbiram ndax mooy dénkaane bi ko sëñ Tuubaa dénkoon waaye lépp lislaam la ngooroon maanaam bu ma saan julli sëlmal gee ci jumaa ji ñu sëlmal gee daanaka day naafila di naafila ba ay 1 heure 2 heures du matin bu noppee daal di xëcc kaamil bi ne ci alxuraan ji ba àggal li mu war a jàng ne ci xasida yi am na takkusaan suuf booba 6 heures nangam jot waxtu yi mu woo ma ñëw am yëm mooy wutloo daal ne ma man sax dama sonn gis nga sama bëti bii léegi nii tey moom dama aalu daan tey moom dama aalu sama bëti bii yaa ngi nii biig ba ma sëlmalee gee ba tey fi ma toog di ko ma maa ngi ci xasida yi rek te boobu 6 heures weesu na nga xam ne dundam gépp ci alxuraan ak xasida la nekk ku ñuy wax allah jigéey Gabon ci taalibe yu mag lay bokkoon soxna si Gabon daana ko wax ne maay sa ndey am na bis boo xam ne daa xëy fajar rek day defar ay ñaari gàtt daal di yónnee marché ne sama doom ji laay toggal añ te boobu allah jigéey Gabon jigéen ñi ne ci añ bi ba ay midi nangam 1 heure añ bi pare mu yónnee ko seen doxaat ñoo ko seen bi laay génn ab diir oto bi ñëw xam naa seen xaar daa ñuy wax ko mu yewal oto bi mu daal di lañ ci teg añ bi dañ ko yóbbu aéroport avion bi 1 heure 30 la waroon a départ fii dem Gabon chauffeur bi daanaka bi muy départ Dakar 1 heure weesu na ndax boobu daanaka sonné nañ ci jumaa ji ñu ne ko moom de xam naa ndax avion bi buñ xoolee nang mu man sama yoon newu ci alaaj daal laa doon toggalu añ noppi naa ci sëñ Tuubaa dina ko jox gars yi bi ñu accès aéroport te lañ fekk avion bi dafa am panne technique ba ñu téye avion bi ne ci kii yooyu nga xam ne chauffeur bi agsi na ba ñu wàcce ko ba def avion seen formalité ba dugal bool bi ci biir avion bi ci la avion bi soog a départ nga xam ne añ boobu dem na ci Alaaji Géey balaa bët set Alaaji Géey moom yi am tawfeex ci soxna si tax ni ma ko waxee rek soxna si léppam de lislaam ndax koo xam ne ñaar fekk fan ak juróom-ñaar ci aw barab nga gën a jamono Sëñ Tuubaa ne ñaari gan laa doon seen genn gan gi moomay taralal gi ci des Xadi Jóob mu ne ko Mbàkke mu ne ko as moom yi na nga ko bàyyi xel boo déggee ne weer wi feeñ na ndax da ko war a woor sans que nee na weeru koor mag ña ko ànd woor ba weer ba jeex damay wax ne kon kuy làmb du Soxna Gawane yow waaye koor moom dafa dajale mboolem xeeti ibaadaat loo dégg ci jaamu yàlla rek ci koor lañ ko gën a soxla ci la ñuy ëpp lu ñuy julli ci la ñuy ëpp lu ñuy jàng alxuraan ci la ñuy ëpp lu ñuy naafila ci lañ koor moom kon daje na koo xam ne mbiram koor la war nga xam ne ku ñuy tudd di ko tudd waroo sàggane jaamu yàlla waaye li ci yéeme mooy dundam gu yàgg gu barkeel gi bi mu demee bay toll ci war a jeex atum mi ko fi mujj weeru koor wi ko fi mujj ca baraxlu wa def ñaar fukki fan ya jëm kaw seet la dafa ñu ko nuyoo waxtaan ak moom ba noppi ne ko lenn dong moo yëkkati jàng nga xam nga li sharia santaane lépp sa at mayetu la koor sa wér mayetu la koor kon koor gi sa borom teggi na la ko sa baay mi nga ca doon liggéeyal nag man mii bu dee doomi Sëñ Tuubaa la warloo naa lu la ci sa baay daan defal man warlu naa la ko defal sëñ soxna si daa téye ci loxo nag ab la dangaa bari yërmande rek waaye xanaa mën a ëpp sa baay yërmande ndax yow fii nga ma fekk ba di ma yërëm ci koor gi ba bañ ma woor fa ma tolloon sa baay di ma woorloo laa gënoon a néew doole te xoolu ko teewut mu woorloo ma ndax man 3 fan dong la am ci kaw suuf mu woorloo ma Abdullah damay waaj a dellu ci sa baay
te dama fa yóbbaale mukk bori koor maanaam Astu Gaawaan la ko teg bàyyi ma rek ma jéem ba yàlla ñëw koor googu soxna si da ko woor ba weer wa jeex li ci yéeme sax fanweeri fan la ndax boobu rajo bi yëgle nañ ne weer yi feeñ na bañ tàmbali ko yëgle mooy weer fi amoon ca caw yooyu seeblaat wax ne weer yi feeñut am na sax kilifa goo xam ne jëlaat na rajo bi di wax ne man su ma gisoon weer teg ci sama bët seeblaat ne moom weer yi feeñut sax su ma gis ba lay dàq jël waxi seeblaat buñ ko fàttali ko 84 kon fanweeri fan la soxna su Gaawaan woor at moomee da ko woor ba mu jeex ba suñ xool sedd ndax cawarte geeg yim daan def yëpp mu wél di ko defar gisatuñ dara jeexital ci wéradik waaye bañ waree dimanche altine talaata di ñetti fan ci koor gi ci kore gi te la soxna si dellu ci boromam nga xam ne ñetti fan la ko koor gi mage ñetti fan la ko amaat ginnaaw koor kon léppam dundam koor la ala jigéey boobu yi nag taw fee xam ci soxna si ndax daa bari lu ko Sëñ Tuubaa defal ndax man mii rek dem naa këram mu tegale ñetti mbubbi Sëñ Tuubaa boo xam ne Serigne Chouaïbou bi moo ko jox boo xam ne Cheikh Abdoul Khadir moo ko jox ak boo ko soxna may jox ñetti mbubbi Sëñ Tuubaa ma mu sol ku di gàmm la ma tegale ñetti mbubbi yëpp sol ko xaftaan bi ma jiital Sëñ Chouaïbou boo ko jox ne ko ci mbubbi yi Sëñ Tuubaa yoroon ci tukki bi ci la bokk kon kooku am na tawfeex génne na super boo xam ne nee na ma super bii bagage ci Sëñ Tuubaa ci la daan def xéwal Sëñ Chouaïbou Mbàkke moo ma ko jox te def na ci meew ma naan kon li ma bëgg a wax mooy ku am tawfeex la ci Sëñ Tuubaa doomi Sëñ Tuubaa yëpp ko gërëm mbooleem magi Sëñ Tuubaa yi gërëm nañ ko ndax dana murid saadi boo xam ne amul xalaat li ciy firnde rek mooy jóge na këram romb buntu kër gu mag jëm Mbàkke boobu 504 504 xam nga dafa amoon bu mag ak bu ndaw mooy 190 ak bi ci des ab 190 la yoroon boobu am kilifa gu sant Buso mu romb ko ci buntu kër gu mag muy xaar oto bu jëm Mbàkke moom Alaaji mu dem Mbàkke dox li muy dox ba dellu si seen fa kilifa bi mu taxaw mu daal di sóor bi taxawal daal di ñëw nuyu ko mu ne ko amoon Mbàkke laa bi waaye tey client yi daa bari oto bi ñu ko nañ jëkkër rek moom maa jëkkër mu daal di sóor bi tourné da ko jël ko yóbbu boo ko yóbboo Mbàkke nga xaar ko mu dox ay soxlaam ba àgg bu noppee nga delloo ko këram boo àggee këram jox ko caabi yi ak këyitu oto bi te dox ñu sama kër bi kooku bu ñu nee murid saadi sax wax na dëgg daane kii mbokkum Sëñ Bamba la Buso la sant te mag la day ma am juróom-ñaar fukki at mooy gone gu ndaw romb ko fii dem Mbàkke ba dellu si waat te li ma am tax alali Sëñ Tuubaa laa ko jëlee keroog la ko may oto bi te mën naay wax fii ay jëfam yu bari bari Alaaji moom waaye tawfeex ji gën a rëy ci tawfeexam mooy at moom mii bu muy dem Gabon dafa am ñaari butéeli zikki bokkut ak léegi zikki boobaat bokkut ak zikki yi nag boobu zikki jafe na lool yaakaar naa ku ko bëgg Tuubaa boo demul ci Sëñ Mbàkke Madina demoo ci Sëñ Moodu Buso Jeng ba Sëñ Abdu Lahat am ko du yomb mu am ñaari butéeli zikki bu dem denc ko Sëriñ Basiiru Géey moo yoroon teenu ay noor rek daa boobu yi nekk ci buntu barab Sëñ Abdu Xaadir moo yor teen ba mu ne ko téyel ma ko ndax dama koy bàyyi sama kër fàccam moom day joxe ba lu ko léegi mu joxe ko ndax soxna si da ko tàggat ci joxe ba du téye dara mu koy rawal nag denc ko foofu soxna su Gaawaan bi mu wàccee liggéey ba soxna moom mi ñëw ba ñu noppi ci soxna moom mi dafa ne nañ ko wutali zikki ñu yónnee Sëñ Abdu Xaadir mu ne amul zikki ñu yónnee Sëñ Chouaïbou mu ne amul zikki ñu yónnee Sëñ Abdu Lahat mu ne amul zikki Sëñ Moodu Buso Jeng amu ko Sëñ Mbàkke soxna loo amu ko Tuubaa kilifa yëpp ñu dem fa amul kuñ ñëw rek na ko amul soxna moom ne bu kenn dikkati na ama zikki amut bu kenn fëkkati buti bi naan ma amut Astu Gaawaan duma ko jëbbal Sëñ Bamba mu ko ci xeeñ ma ko foo sikki mën a am dina ma fekk fii daal di xëcc buti bi ràpp tëj ñoom soxna may ñëpp nga toog ko ñu soxna si tàng mu tëju kër gi nag mel ni leneen defee xew ku ñuy wax Baye Sëy taalibe Sëñ Fallu daawul sol daal mag ngi la bokk bu kéemaane jël kër Soxna Gaawaan nag gër Sëñ Fallu jaar ci Basiiru Géey moom yi naa ko tey de dëkk bi day doon Soxna Gaawaan de moom dafay boo fi bàyyi ko waaye soxna moom ne kenn du ko denc te amul sikki tëj na buntu ba sax fi mu ne daal te dëkk bépp amul sikki
kilifa yëpp laaj leen sikki amul sëñ Blaata ngi téléphone Dakar la xam naa ñu ngi xool ba xam mu ne ko man de Alaaji Gey dénkoon na ma ñaari bu sikki mu ne ko ngani waaw mu ne ko demal am na lu mu am soxna si gaaw na ko moom mu ne ko waa ji demal rek nañ dem daal di ànd ak moom dem këram jël sikkee ñu daw wax ko soxna moom soxna may daal di jël sikki yi daal di fëkk soxna moom mu ne kooku mu ne ko man la Mbay Bàkke mu ne ko lu mu doon mu ne ko daa mel ne sa baay indi na sikki de mu ne ko xamoon naa ko daal di ne ubbet bunt bi mu daal di koy tàll ñaari sikki mu ne sëñ Bamba lu ma mës bëgg fekk na mat ñaari butéeli sikki yooyu lañ waajal soxna su gaawaan bi yóbbu ko kon kii mooy soxna su gaawaan dama doon barkeelu ci dudd gi rek xam naa li ma wax sax tegaloowul waaye junj gi rek laa ci jublu ngir ñu xam ne maanaam kenn la ñuy waxtaanee ci njabootu Sëñ Tuubaa li may tëje rek mooy bëggam Sëñ Tuubaa gis nañ Aliou de social loo xam ne damaa fekkee ndax soxna si amoon na ñeenti leer ñaari doom yu góor ak ñaari doom yu jigéen ñoo mag soxna bu moo doon ab taawam wàcc ñaari doom yu góor yoon dañoo teel a wàcc nga des soxna Ami gis nga soxna Ami keroog bi mu wàccee bañ ko yóbbu ci armeel yi ba denc ko am seen doxaali ko ñaareel bi ñëw dañoo fekk soxna si taxaw ci mbaar daal ne dem ngeen ba ñëw denc ngeen mu ne sant leen ma sëñ Bamba nag na ñëpp sant sëñ Bamba tey ku sant dara la dolli daan ne dara doxatul sama digg ak sëñ Bamba ndax léeg-léeg sama xel di xalaat sëñ Bamba doom di ci dugg ma ñaan sëñ Bamba ne ko bu dara dox sama digg ak moom mu nangul ma ko tey nag dara doxatul sama digg ak sëñ Bamba dama ñëpp sant la sëñ Tuubaa loolu ci moom lañ ko mos a dégg ci moom lañ ko dikk mujj a dégg nga xam ne keroog dañ doon sant la si muy yónni lu ne ma koy yónni naan sant ma dolli la rek koo xam ne diggam ak sëñ Tuubaa itam amuloon barrière ndax am na bés boo xam ne bu ma saan di siyaare sëñ mag bi sëñ Abdou Xaadir ko abal oto mu dem siyaare dellu si waat oto bi delloo ko sëñ Abdou Xaadir keroog dañ chauffeur bi jaaral ci Abdou Xaadir bàyyi ma damaa yónni ci moom bi mu agsee sëñ Abdou Xaadir daal di koy gàttandu mu ne ko den man kat ñëw mooy ngan sa bàyyi ma yónni walaa jógee léegi waaye sa bàyyi nee na naa fi jaar xamal la ne sant na la gërëm na la li mu bëggoon lépp yaa ngi ko koy defal na alhamdulilah mu ne ko loolu rek lañ ma yónni woon maa ngi dem keroog sëñ Abdou Xaadir addi yi dañuy ñëw ku ñëw ba génn rek keneen ñëw lu ne ñu koy indi salon bu mu gis mbàjj mu fa ne tappi muy indi waaye mu ne Abdou Khadre daa daanu jël Bamba rek waaw da ngeen tëj bagage yi lu ko mooy kër ga day jeex de daa daanu jël Bamba kooku mooy soxna su gaawaan ñu mbokk si Tuubaa xam mooy kan kon li may tëje rek mooy ndaw ñi nga xam ne dañoo bëgg sëñ soxna si di ko dund bëgg ko bu ñu nattale seeni xel ndax suñu diine ji Seydina Ababacar da wax ne kenn sosu ko ci ay xalaat loolu ne xalaat nee na dañ koo teg ay charte lii mooy lii mooy lii mooy lii yoon wi noonu la mel damay wax ne ak murit suñ koy seet ci ñeent lañ koy seet amul juróom boo bëggee xam lan mooy ak murit xoolal sëñ Tuubaa nu melo bu réyee ci yow xoolal mag ñi sëñ Tuubaa defoon ne dara ci Cheikh Fall ba ci kii sëñ Tuubaa mujj defoon ñoom ñëpp li ñuy wuute lépp ak murit mooy seen dund koo ci roy dem bu la sëñ Bamba rawee mag ñi sëñ Tuubaa rawoon defaroon raw la seetal doomi sëñ Tuubaa yi tabal Cheikh Modou Moustapha ba ci Cheikh Modou Mourtada doomi sëñ Tuubaa juti ne boo toppee mbooram am na ngay wut sëñ Tuubaa bu la ñooñu rawee bul dem ci bàyyi diw bul déglu xisab bàyyi diw xam nga nooy def boo bëggee jariñ dellu ci li sëñ Tuubaa bind sëñ Tuubaa ci ñeent yi lañ koy seet moom jëmmam ji tedd ja mag ñi mu defaroon doomam yi mu jur ak lim bind kon soxna su gaawaan dafa dañoo toll ci xamle ko li daloon sëñ Tuubaa nag dal Cheikh Ibra bu ko dalee danañ nangu waaye ñun nañ bokk ci ñuy jariñu lu dal sëñ Tuubaa mooy sëñ Abibu Mbàkke imam daa am rajo Sénégal dem fa bis di ko waxtaan ne dañu bëgg nga waxtaan sëñ Bamba sëñ mag bi mu leen man sëñ Tuubaa mi ma xamoon ca njaareem daa bokk te mi ngeen di waxtaane yéen ci rajo yi te bëgg maa wax lu wuuteeg li ngeen di wax mel ni damay weddi ñu doon wax si ñette ko nag mu ne leen daal laa leen mën a wax mooy sëñ Bamba bi ma xamoon ci njaareem moom ku ma sa fekkee ak waxtaanam gannaaw tàkkusaan boo ñibbee sa kër li des ci guddi gi koy nelaw
yaa koy talla nelaw waaye yow mi déggoon sëñ Bamba ci takku sax dootoo nelaw di des ci guddi daal di man kooku laa xamoon bokk nag kii nga xam ne nag moom loola neex def bu ëllëgee mu jox la àjjana kooku moom yéen a ko xam waaye bokkut ak man ki ma xamoon ci njaay Cheikh Ibra itam loolu da koo dal ndax Cheikh Rafal mi ci plateau yi ak ci koñ yi bokkut ak Cheikh Rafal mi nga xam ne moo fekkoon sëñ Bamba ca Mbàkke Kajoor jaayanteeg moom ci Cheikh Rafal ngërëm moom di dox ba ci njaareem ji mujj Cheikh Rafal moom yi di bokkut ak mi gaa yi wax bokk ñu jegewuñ sax fi mu ne seen wuute mi ngi mel ne boo ko doon misaal dëgg-dëgg Cheikh Rafal mooy koo xam ne lu neex sëñ Bamba nga def yem ca Cheikh Rafal mii gaa yi dem ci plateau yi def ak di ko daje ci daay rek mbedd yi mooy Cheikh Rafal moo xam ne boo xasee ànd ak moom lu la neex def ba këwut dëgg-dëgg Cheikh Rafal mooy koo xam ne lu neex sëñ Bamba rek ngay def da ngay yem Cheikh Rafal moom gaa yi nag mooy koo xam ne boo xasee ànd ak moom lu la neex def ba këwut de jàpp naa ne kiy jariñu mooy ki nga xam ne lu neex sëñ Bamba ma def waaye koo xam ne daa topp bakkanam lu ko neex def ndax ko moom boppam kon wuute nag li mu wax ndax jébbalu mooy jébbal naa la sama bopp loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi kon ki xas jébbalu moomatul boppam sëriñ bee ko moom kon li neex sëñ bi la war a def ki jébbaloogul moom boppam kooku lu ko neex sañ na koo def ba këram muy jébbalu waaye bu xasee jébbalu nag ñàkk na boppam sëriñ bee ko moom kon li neex sëñ Bamba rek la war a def ma ne nag loolu li dal sëñ Bamba dal Cheikh Ibra daa mel ne dal na Soxna su Gawane ndax léeg-léeg nga dégg ay xisa yu yéeme léeg-léeg gis mbooloo yoo xam ne dañuy ànd di foo ko fecc lu dañu dugg ca jàpp ne loolu mooy soxna si te soxna si de koo xam ne ay caaxaan ne ci sam xel waxuma la ci sa jëf sama xel képp mu ne ci boo xam ne dara ci moom mbeddum këram moom da koy aramal doo fa jaar ndax aw tàngaaya moom dara maanaam tey am na soxla xam ne su ko wax waaye dëgg-dëgg Soxna su Gawane mooy ak njub mooy dëggu mooy murite mooy ne ci sëñ Tuubaa ci wér te wéetal sëñ Tuubaa am na guddi goo xam ne dañoo wéeru ci sang bi jàkkaarloog jumaa ji ay nu rahmati moo dox suñu diggante jumaa ji ak kër sëñ Saliou boobu 3 heures du matin weesu ñu waxtaan ci sëñ bi waxtaanu murit ndekete guddi xam nga booy wax ji day foor soxna si jékki-jékki rek génn na ba agsi ci ñun yëguñu ko mu jël kurus gi dóor ko ci seng yi boobu kër gi tàppaate seng la ñu sikki muy moom mu ne ana ñu ne fii ñun ñëpp ñu sëgg sëriñ Afe Mbàkke moom sëñ Afi bu dóot moo ne ko Mbàkke noonu la mu ne kooku Afe mu ne ko waa ñun ne kay mu ne lu ngeen def fii mu ne ko dañoo doon feexul fii rek di waxtaanee ku baax ci de moom la ñuy waxtaan mu ne man kay damay dégg aw turam ci seen ngeen di ko tudd moo ma tax a génn sax bàyyi li ma doon def Afe ngeen di waxtaanee ci kooku yi da ngeen dugg ci biir kër gi kooku kenn du ko waxtaanee si wet waxtaane sëñ Bamba mu bàyyi lim doon def ñu fekk ñu ci mbedd daane bu ngeen dee waxtaane ci moom xamuñu la ngeen xam mënuñu waaye nag joxañ bi dana na ko nangu ci ñaari fànn mooy lii ngeen yéene yàlla na ngeen ci am ndam waaye ndam la yàlla na ko bokk ànd ko lool mu yàgg lool la baax sëriñ bi li mu doon rek loolu ñi di def ci course naan damay joxe relais bi déedéet mooy dañ koy ànd ma lay doy ngëb li gën a doy loolu rek la jóg maa ngi bokk di siyaareel bokki ndongo yëpp sëriñ Abdourahim Fall moom Cheikh Modou Fallilou sëriñ Modou Aminta sëriñ Abdou Chakour Fall moom sëriñ Modou Aminta sëriñ Cheikh Jëmb Fall moom sëriñ Modou Aminta sëriñ Moustapha Fall moom sëriñ Abdoul Aziz Fall sëriñ Abdoul Ahad Mbak Fall moom sëriñ Cheikh Assou Ndiaye waaye ca njëlbeen nga sëriñ Cheikh Assou Ndiaye sëriñ bi noo ngi sant bu baax lii ab sag la fi noonu barab bi sëriñ Abdoul Aziz moom la fi ñëpp daan wéttali moom la fi ñëpp daan fekk ndax moo ko méngoo moo ko moom kon bu toogee ba mu mel nii gisatuñ ko ci saayir sëriñ Cheikh Assou Ndiaye
mbokkam mu baax mu gore ma wuutu ko dinu ko defal ba ñëw fii ci suba kon dara demul fenn kon santaat man bu baax man nag kii fi sama wet damaa gën a doy ci di wax ak yéen moo tax moom laa koy jox gennu càkkutéef rek laa am faal sëñ Abdourahim gennu càkkutéef dama koy yelwaan nag wolof dani yàgg daa bàyyiwul dara te seen taalibe bii sa mbokk bu baax nii Alioune Badara lii ma àndoon ak moom ba mu gënee fare ndaw muy mel ni dañoo dem ba bàyyam ni ma doy nga nu ci te mataluma doyuma sa bopp mënuluma sa bopp dara waaye moom mu doyloo kàddu googu ba ànd ak man diirub léegi mësula soppeeku ak am ak bëgg mësula soppeeku ak am ak baax mësula soppeeku ak am yaatu ak yéene ci dongo yi ak liggéeyu Serigne Touba bi moom nag laa yalwaanal tey mbokkam dongo xam naa ni yéen a ngi dëkk di ñaan waaye damay yalwaan ci barkeb Sharafal ngeen gën ko ñaanal mu amee ndam bu ko amee de murid yëpp danañ am ndam mu yàgg lool mu wér mu mucc taraw lii de maa ngi koy yalwaan ngir jëmi Sharafal waaw loolu rek laa ni woon dama koy wax bu ko defee jox Seydina Alioune Cissé asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen bu baax di leen ziare bu baax di jégalu bu baax kàddu yi itam xam naa jarul capp de waaye xam naa day mel ni boo dajeeg say kilifa ñu am nun la def wala am lu la def loo lu rafet ci teel bi nga bañ ko def. waaye man ni ma ko gisee jotaay bi dama jàpp ne jotaayu jàng la jàng nag wax ci mën naa néew lool ndax daara ji neexu la waxee daara Cheikh Ibra du bërëb bu nuy waxee bërëb bu nuy royee la rek da ngay xool la nga gis nga di ko roy ak di ko topp xam naa li ma ciy wax samay bokki taalibe yii ma laa koy jëmale waaye bu dee sang yii moom lu dul ñaan suñu borom mu may leen wér ak gudd fan bu loolu bu amee rek li ci des lépp alhamdulilah sama borom musal leen ndax kenn ku ci ne ki nga toppi tànkam xam nga ko bu baax mosta wàcc yoon te ëpp la jom kon li ci des suñu yoon nekku ci nan gudd fan te wér jàpp naa ne léegi rek am na ku koy wax kii fi nekk nii ñu naan ko Serigne Amdi Khady am na ñu ñuy tudd ñu ko jiitu ñu doon ay waajuram waaye yeesu ci kenn damaa wax ne maam Cheikh mi njëkk a topp Sëñ Tuubaa sax yeesu bu fekkee gëm ak jub ak jëf mooy dox bi yeesu sëy ndax ci yooyu rek la seex bi kon loolu ab joxoñ la boo xam ne ñun ñëpp dañ ci war a bàyyi xel gis xoolal ñoom ban jógee dala dox mosuñu yendal mosuñu fanaanal mosuñu wàcc yoon duñ jàtt te ba tey wàcc gun te à l'heure bi ñuy daw buñ taxawoon ngay daw juróom fukki at doo leen daw lu tax nga agsi fi ñu nekk ñoom te ba tey ñoo ngi rëppatal ànd ak loolu doy na soññi ñun gone yi ñu maase xam ne internet bi tax na fi mu ne wax ji bari lool ku ci jàng ñaari xasida it mel ni Aliou Cissé bëgg nga boo jógee sax am ñaari gone yoo àndal yooyu amul solo li am solo ci murit mooy saa boo xëyee mën a wat ne tey nga gën a gëm Sëñ Tuubaa bu jëf jotee boo noppee ba dugg sa néeg toog mën a seereel Sëñ Tuubaa xam ne Sëñ Tuubaa xam na ne li nga mën def nga boole ko yar ak teggin ju yemul fenn loolu mooy Cheikh Ibra gis nga ñii fi toog seetluwu leen ni ñu toogee ba ñu toogee ba léegi defaraatu ni ñu toogee
tegtalewul ne ni ñu toggee méttiwul ci ñoom de déedéet tegtalewul ne sonn ñu de waaye dañ koo sañul ngir ki ci seen kanam te kooki kat lim leen di jege li muy rëy fi ñoom am na ku ko gën a màgg fépp gën koo jege te kookaa gën a soxla yàlla ki teggi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ka wax loola moo gën a jege sey te ñoom fi mu ne buñ fi doon fanaan it duñu nii ñu def duñ ko sol loolu nag ñun ñii ci ginnaaw di dongo dañ leen di jàng ëttub sey Ibrahima bërëbub jàngukaay la soo fi jógee da ngay fas yéene boo fii del si déwén nga mën a waat ci yàlla ne sab yar ak sab teggin dolliku yar ak teggin nag nit ki ci boppam la koy tàmbalee da ngay fexe ba tere sa bakkan bànneex te muy dëgg ci yow loolu mooy njëlbeenub yar ak teggin bañ di agresser sa bopp bañ di gaañ sa bopp bañ di tooñ sa bopp balaa ngaa tudd kenn koo jàkkaar loolu wala nga dëkk ak moom li jëndil sa bopp jàkk ba noppi ndax yow alali Sëñ Tuubaa nga jaamu bi yàlla nga nangam ak nangam yi ci dajee daa bari te ñooñu ñëpp da ngaa war a soj wàccoog ñoom boo wàccoog sa bopp rek koo dëkkal am ak moom jàmm yi ci des nag mooy yi ñu bëgg nii luñ bëgg lu dul Sëñ Tuubaa amul ci ñun njëriñ darajaak wilaayaak maqaamaak martabaak wërsëg ak lépp lum ci munta doon bu mënta doon laxasaay ci seen digg nga jëmee ko ci Sëñ Tuubaa jarte bëgg sax foofu ma la di góor nan góorgóorlu Cheikh Rafal ñii ne ci suñ kanam di def lu kenn xamut lu mu doon ñi ànd ak moom yemale lim bëgg am ak mu ñàkk am ñu seen bakkan lañ ko garanté loolu ku mu yeewul nga xoolaat sa bët xam ne am na lu la war sa digg ak sa bopp am na lu la war sa digg ak Sëñ Tuubaa doo nit nañ xoolaat bu baax ñii ci suñ kanam seen taxawaay seen yitte seen doxin moonte Sëñ Amdi li muy baax mu nga biir këram génn fa de di jëf ji wi ay dongoma ki doomama koy def waaye ñooñu nit lañ am tur am sant di xiif di mar di sonn di tilim di am aajo du faju lépp luy dal nit da leen di dal waaye loolu du dox seen digg ak Sëñ Tuubaa de moom ngërëmal Sëñ Tuubaa du dox seen digg ak it ak cantuk Cheikh Ibra loolu yi nag kenn ku ne ci ñun moom nga war a def ci sa bopp xam ne ka nga jaar Sëñ Tuubaa ku mën a doon na sant Lay na sant Mbodj na sant Joxaare mii nga gis Sëñ Abdourahim mii toppee ko Sëñ Amdi te sañu koo bañ wala mu toppee ko dox diggam ak Sëñ Amdi boo ko xamee boo ko xamul loolu moo la war ci ki nga topp loolu da nga koy xool rek roy ko topp ci xasida yii ñu di ko jàngate yàlla rek tax te seetantaal bu baaxa niñ koy jàngee ndax yow bu fekkee da ngaa neex baat bi yow defaloo ko sa bopp xasida gi bindoo wayoo taalifoo ko sotti woo ko ci usine ba baat bi defaloo ko sa bopp kattan gi yàlla la ko jox maanaam boo ko seetee ba ci biir doo ci dara yow liñ la ci sant mooy nga pasteefu jàng ko jàngin wu pasteefu te yàlla rek tax te jublu liggéeyal Sëñ Tuubaa rek tax nga di ko jàng lii dong lañ la ci sant leneen loo ci def lu dul loolu amul solo te war nañu seetaat bu baax ndax xaside yi lu ne lañ wax ne moom mu ngi ci lu ne xam nga man lu ne laay wax maanaam fi mu ne dañ ne xasida lu ne nee nañ moom Sëñ Tuubaa mi ko bind lu ne nee nañ moom ñun ñi ko yor nag jublu Sëñ Tuubaa yore ko te mënuñoo doon dara loolu am doy na waar de barki Sëñ Tuubaa xamante nañ ci suñu biir kenn ku ne xam nga sa morom ku ne xam nga ne doo kenn léegi li muy gàllankoor ba mënuñoo doon dara loolu dañ ko seet Sëñ Tuubaa dara la xasida dara la yow nga nekk ci mënoo doon dara léegi nañ ko seet loolu am na lu mu doon gannaaw boo lekkee rek boo naanee man nga jàng xasida mënoo doon dara te xasida gën a automatique lekk moo gën a automatique man naan léegi boo jëlee téléphone bi woo sëñ As ñii mu décoré la parce que fu murit saarif ngay yëg waxtaanu nit ku baax ngay yëg pourtant boo raccroché ak moom jël téléphone bi woo sa gel leneen ngay yëg lu bokk ak li nga yëgoon bi nga wooyee Baye As waaw pourquoi loolu nekk automatique booy woo gel bi rek yëg-yëg bi change nga yor xasida yi di woo Sëñ Tuubaa mënta change noonu jéglu bu baax asalaamaaleykum
maa ngi tuub de Fall maa ngi tuub bu baax a baax maa ngi tuub de maa ngi tuub. ngeen ci wax mooy wax bu gàtt. maa ngi tuub de Seydina Aliou sant leen bu baax. jërëjëf kàddu yi day moom tënk nga ko. jërëjëf وبالمنتقى كلي من الهيب تحرى فلا هي بفضل الله في لوحه جرى بخير نهاية دون مكر ولا خوف كرامي عليها دين إخدام نعمته وإخدامه أنقى دلالي ووسمتي فهرت برب من كفاهم بخدمتي وقلت وخير الخلق كل ورحمتي maa ngi jégalu xam nga li tax ma def lii maa ngi tuubal sama borom jëwrin Cissé li mu soññee dama ci yëg Cheikh Ahmadou Bamba te mu doon dëkk te maa ngi lay gënal soxna Jaaratullaa Mame Mariama Bousso bi ngay tudd sànq soxna su tedd si di soxna Astu Gaawaan man maa ngi doon yëg jëmmi soxna Astu Gaawaan moom maa ngi doon yëg maam soxna Jaaratullaa Mame Mariama Bousso waaye dañu doon ay teggin ma lay dagg waaye lii ma def boobu laa ko bëggoon a def waaye doon ay teggin waaye maa ngi gënal ci yàlla barab bii soxna si dafay ne yaa Jaaratullaa Mame Mariama Bousso mi ngi fi bu wér a wér a wér a wér barki Sëñ Tuubaa maa ngi tuub de maa ngi jiñ ci soxna Jaara Bousso moom mi ngi fii te moom kenn la ci boromam sëtam yëpp di jigéen koo lamb ci moom soxna su tedd si rek yëpp ko gis ko sëñ Bada mii ba muy jàng xasida boobu man fere bu muy ijji mooy borom bis bii waaye maa ngi kalaame soxna Jaara képp ku fi teew segam man awma lu dul maam Jaara Bousso jël sama doomi góor yëpp tuddee naa ko juróom benn doom waaye bu dee am naa as tuut ci moom yàlla na ci fas aajo yi képp ku fi teew ci daraje maam soxna Jaaratullaa Mame Mariama Bousso xam nga fu may tëjee dafa am daara ju ma ubbi joo xamante ni fanweeri maam Jaara ak ñett laa bëgg ñu jànge fa képp ku ko soxla rek ku bëgg sama maam Jaara jàng ñoom foofu ay maam Jaara ka fay jàng internat la boo jokkoog sëñ Bada wala ku fi ne ku ma xam boo jokkoog moom incha allah bu sa maam Jaara ñëwee dina jàng alxuraan ba mokkal dalee fa école ba am bac ci daraje soxna Jaara Bousso. jërëjëf maam Jaara bismillah yóbbaaleel bagage yi kaay am waaw lii de ci la bokk tànn ñu doon ay murit waaye noonu la sëriñ bi tànn def na ay murit kon lu bokk ci murit gi dañ koy nanguwaale te daanu moom ci la bokk des la koy nangu lu baax Seydina Ali ñu ngi sant li ma wax rek kàddu yi gàtt na waaye fees na dell ak njëriñ ku dem ba toog soo ko tàllalee denc ko danga ci mën a jël loo defaree sa àdduna danga ci jël loo mën a defaree sa àllaaxira kon jërëjëf Cissé sëñ As jërëjëf xam naa dala ñoo déglu sëñ Abdou Rahim mu indi kàddu yi kilifa yi nga xam ne ñoom la fi teewal dañuy fàttaliku tuuti rek ci jëmm ju baax di tedd ci nga xam ne moo ñu fi dajale di soxna Aïcha Gaawaan bintu Cheikhul Khadim soxna si day moom ci njabootu Sëriñ Tuubaa la bokk muy xéwal gi gën a rëy ci xéwal yi ak sëriñ suñu borom di defal ak jaamam muy boole la ci njabootu sëriñ am na ko wax léegi ci léegi sëñ As la wala sëñ Nabi wax ne xaw mooy doom la ñu dét waaye daal ñi ànd ak moom akay sëriñ bi ñi ànd ak moom
ñu suñ borom tànnaloon boppam la féete woo leen nga xam ne ñooñu suñ borom rek lañ ñaan nga xam ne ca muqarrab yi lañ bokk ñoo gën a jege suñ borom xam ne bu suñ borom doon ku ñu wéttali ñoom la jël wéttali ko waaye bi sëriñ bi liggéeyee sallallahu alayhi wa sallam ba sama borom gërëm ko nag ñoom ñëpp suñ borom da leen a yabal ñëw wéttali si sëñ Tuubaa dugg leen ci biir kër gi kooku kenn du ko waxtaane ci mbett kooku moo warmal sëñ Bamba kon Cheikh Ibrahim kàddu yaa ngi noonu léegi sëriñ Bada dafa am suñu mbokk tali boo xam ne ci daayira Soxna si Kaan bi la bokk muy sëriñ Saliou Seck di koo xam ne itam raye bii ma doon wax daa roy sëñ Mbàng ba nuru ko bay moom ba noppi bokk ci ñi ànd ak Bada ci liggéey bi Bada bëggoon mu jàng fi raye jàngal ko soxna si ñun ñëpp barkeelu ci su ko defee sëñ Saliou kon bu sëñ bi daaneel rek nga jàng raye bi ñu mën a yëkkati kilifa yi ñu dellu ci biir ñu wéyal liggéey bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu maa ngi jot li nuyu kilifa tedd yi fi teew di njabootu Cheikh Ibrahima Fall ci turu Cheikh Abdourahim Fall moom Cheikh Moudou Fallou Fall mu mel ne nag bu tuddee Cheikh Abdourahim tudd nañ ñëpp ndax jataay bi moo laaj loolu ndax Cheikh Moussa sëñ Abdou Nar gees jox ko baat bi ne ko Cheikh Moussa mu ne ko Fall mu ne ko waxal am nga ci ndigal mu ne ko ñëwuma ko man kay ginnaaw sëñ baa ngi fi ñëwuma kon loolu bu ne tuddee sëñ Abdourahim bi tudd nañ ñëpp def ñi fi nekk ñëpp rakk sëñ Abdourahim la te looloy kër Cheikh Ibra ndax alal ji gën a riis Cheikh Rafal ko indi ci marché bi di ko fi jaay ndax Sëñ Tuubaa daa wàcce conteneur denc marchandise bu gën a riis Cheikh Rafal di ko jaay jënd conteneur di ko jaay en gros détail di ko détaillé loolu mooy lan mooy ak taalibe moom la Cheikh Moudou Fallou Fall ne ku ne ci yow li gën lépp ngi fi yow kum newut fi yow noo mën a mel loo mën a dara newut fi yow loolu moo feeñ jataay bii ci seeti Cheikh Moussa Fall yi ñoom nii rek lan mën a mel Cheikh Moudou Fallou Fall daa wax ne toppe ayut waaye la tax ngay toppe fexeel ba jot ci ne ku du toppe kat kenn du la topp ku topp daan ne ku topp ci nit bu teggee nga teg bu àggee nga àgg te bu àggee lu mu am nga am nee na looloo yoon bi loolu nag mooy jotaay bii sëñ bi damaa wax ne ma na nga wax ci turu Cheikh Moussa ci santal ko Seyna Ali noonu nga wax kalaamee Seyna Ali nii fi sëriñ bi nee na jigéen bu ko wujjam seeree kooko xaw naa dee sëñ bi kat boobu ba léegi damay bañ mooy sëñ bi daa wax ne jigéen bu ko wujjam seeree kooku xaw naa dee kon yéen ñii di murid yi wujj seen alin nii ngeen kon boo ne ko seeree alin xaw naa dee waaye nag nee na noonu doo ko la alin loolu ab soññe la da koo def ak der takk ko ci ndiggam te dox te wéy te xam ne loolay alal ndax li gën gi alal mooy melow sëriñ bi kum ne fi yow li gën lépp a ngi fi yow kum mel ni fi yow dara newut fi yow loolu mooy ak taalibe mooy li Cheikh Rafal détail ba tey mooy li xew Cheikh Moussa Fall yi barki démb rek sëñ Talla Ñang moom sëñ Moussa Ñang kollu mi ngi may wax Cheikh Lo ko fekk jataay bi daan ne ma sëñ Mor Ablaye moo ko nettali moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom Cheikh Moussa Fall la ko tuddee moom sëñ Mor Ablaye moo ko yar nee na sëñ Tuubaa da ko wóolu ba mu ñëw mu ne ko Moussa mu ne ko Fall mu ne ku dul mag sa bàyyi Cheikh Ibra gënu la nee na sëñ Tuubaa ko loolu Cheikh Moussa Fall ku dul mag sa bàyyi Cheikh Ibra gënu la
kon Cheikh Moussa comme doon waaw Cheikh Moussa mooy Cheikh Moussa. Cheikh Rafal nag moom mooy kan Cheikh Ibra mooy kan waaw loolu bàyyi leen wax mooy murid ma waaye bàyyi leen loolu nga doon wax sànq fi sëriñ bi loolu sëñ bee ko amee sëñ bi buy yónnee li muy yónnee bëtam da ciy tege moo tax soxna moom yi par laaj ko lañ yooyu mu doon laaj bëtam mi ngi ci tege moo tax li mu bëgg faaw sëñ Tuubaa def ko Cheikh Modou Fall moo ne sëñ bu la yónnee li mu la yónnee bëtam mi ngi ci tege sa pëstéef kay yaay def indi ko wala nga bañ ko indi nee na am murit sëñ bi ko yónni te li mu ko yónni amu ko ndax li mu lay yónni bëtam mi ngi ci tege moo tax jar na dem ba gamoo te sëriñ bi nee na sëñ murit te nee na sëñ bi bu la digalee dalay boole am nu la booleel li tax muy xam ne jëfe nga lool nee na lam la boole loon moo dul bu dellu si wut moo xam ne jëfe nga ko bu loolu dellu si ne ko ka nga booleen jëfewu moom loolu day dikkaat toog fi sëriñ bi kon ndigal mooy alal moo tax ma ñemee wax fii jataay bi waaye bu doon baatum ndigal du ma wax Cheikh Modou Falilou Fall daa wax ne ndigal lëndëmal fajar la nee na bu ne kii si rek mu leer nañ waaye loolu ndigal looy lëndëmal timis la looy gën a dox muy gën a lëndëm kon ndigal rek ay jëriñ am murit sëñ Modou Fall nee na li gën ci am murit mooy bëgg sëriñam tey jëfee ndigal moo gën ci am murit ndax bëgg gi ngay bëgg sëriñ bi ci la sëriñ mën a sukkandikoo ba faj sa aajo nee na ab pëseef nag nga ciy teg def ko muy sa ngànnaay pëseef nee na ku amul pëseef amul dara nee na pëseef day mel ne yow mi jël sa puso bii def ci ak wëñ di mboros boo mborosee ba noppi boo ko xëccee boo ñëwul catal wëñ nga la nga mboros lépp lay rëcc ko nee na moo tax pas-pas am solo nee na am murit pas-pas bi day dëgër kon nañ dëgëral pas-pas yi suñu digganteeg sëriñ bi sëriñ bi lu mu diggee mën naa am sëriñ bi lu mu diggee lu ne loolu mën naa am te foofu la murit rawantee nag sëñ bu ne daa soxla téeméeri xar nga ne fu téeméeri xar mën a amee kooku doon di téeméeri xar yi te kat waaw léegi rek sëñ Abo moom sëriñ Cheikh Fall Khary Gueye maag Cheikh Abdourahim mii bi ñuy jóg nee na magam ju baax ji ñuy wax sëñ Fallou Cheikh daa fekk sëñ Fallou Mbar sëñ Mouride Mbar ci wàllu xarit tabaski lu mu doon seere ñuy am murit bu doon seere bu mel ne Baye Asma nga xam ne jëfkat la nee na mu ne ko sëñ Fallou mu ne ko Fall mu ne ko nangoo dee ci yoon wi na ngeen ko ci rey ndax ku ci dee perto kon am murit bu amee alalam mbaa wërsëgam mbaa kàttanam na nga koo jeexal coor yi bàyyi ko bu ko dog bàyyi ko mu doxal ndax sëriñ bi bu diggalee róogi lay téye ku téye róogi nag da ngay ñaq ba li nga bëgg lépp sa aajo faju yow la nga bëggoon na nga ko am te sëñ bi la bëgg dana ko am sëñ bi nee na mi ngi nuyu murit yëpp ci wuy si gën wuy si naa leen ci liggéey bi ànd ko mbokk taalibe bi ndax nee na woote moom ñu wuy si la ku ne mën na ko waaye woote jëmale fi sëriñ bi rek am solo waaye nee na waxtu wi xat na lool rawatina ñun Baay Faal yi ndax ku ne xam na li ne suñu kaw te doxal ji ku ne xam na ko fi mu toll nii ñii nag ku leen mën a téye ci waxtu wii ku leen mën a téye waxtu wii am nga loo jaayante seen dëgganteeg ñoom moo war a Cheikh Moussa mën a toog fii tey toogaale fi ñu mu toogandoo ñëpp loolu nag pas-pasu Aline la loolu nag kenn ku ci nekk yaa war a soññ sa bopp sa digganteeg sëriñ bi naxul kenn waaye kenn du ko nax kon noonu ñun ñoo war a xool leen war a ànd ak sëriñ bi sëñ bi nee na Aline moo ñaanal boppam ndax bikit bi boo fi liggéey léegi ne ko may ma genn waa libre suukar bu ko neexee muy la sëñ bi jéggal ma ko waaye boo dikkee jox ko ñaari junni ne ko sëñ bi kilo suukar laa bëgg daan la ak lan mooy sëñ bi li mu yor day jaay Cheikh Modou Falilou Fall moo waxoon njaareem 99 la doon maye jeex na ña doon maye dem na li fi des day jaay daan ne luy jaay nag ko am bu njëkk ku ne ñeel na la daan ne njëgg nag dara jiituwu fi nga jox sëñ bi sa bopp sëñ bi bàyyi la ak sa bopp sëñ bi nangul la ko ba noppi nag bàyyi la nga mën a jënd sa diggante ak sëñ ñun nag am li maye am na fi ñun
mooy am nan as tuut am nan kàttan te loolooy maye fi sëriñ bi ndax Seera Faal nee na njëbbal alal mbaa doole ngir jëf la laaj loolu la waxoon séeréer ba njëbbal alal mbaa doole ngir jëf la laaj kon ku mën a jëf ku ne war ngaa mën a am sa digganteeg sëriñ bi kon nan fëttiku te bañ a nax suñu bopp te liggéeyal sëriñ bi li na am nañ ko jox sëriñ bi danañu ko defar ba mu gën mu delloo ñu ko te fam ñu koy delloo foofu lañ koy bëggee Cheikh Modou Falilou Fall nee na li nga jox sëriñ bi nga moom loo ko jox gun moomu goo ko ne li nga jox sëriñ mooy alal li nga jox gun sëriñ bi nag wërsëg la te nee na ba nu suñu borom di sàkk dañu indi fii dafa am lu ñu fi taxoon mu indi ñu fii muy benn baat képp la doon sàkkaloo muy ngërëmal suñu borom te nee na ki am téeméeri at te yóbbaale woo baat boobu ne yaay ki fi yàgga di ki xëy ñëw fi te gont dellu fi yaa yóbbaale te yóbbaale ko yaay ki fi yàgg muy ngërëmal suñu borom kon nan fexe ba sëñ bi dimbali ñu am baat boobu ko am lépp a ngi fi yow te Cheikh Modou Falilou Fall de kenn nett lu ma lii maa ko fekkee nee na ngërëmal yàlla mooy ridwaanillahi akbar jaam boo xam ne am nga ngërëm boo faatoo ba dugale ci suuf si suñu borom day jàjji suuf si na nga ko wagar ngir jàmbul ngërëm daane akbar ji moo dàmbe àdduna ak àllaaxira kon ngërëmal yàlla mooy ngën gi alal moo tax ki am ngërëmal yàlla suuf si du ko lekk daane ku mokkal alxuraan te maandu suuf du la lekk loolu waxtaan wu gudd la diggante yow Baye Ibrahima Mbaye ñii di doomi sëñ Modou Mbène xam nañ li ma wax ak njabootam gi yëpp ndax fii doomi sëñ Modou Mbène rek fi ne waaw ndax ñoom ñëpp genn buum lan ñoo bokk biteel bi ñoo bokk li muy xeeñ comme sikki bi boo ko dajjee li muy xeeñ mooy doon genn gi ñuy xeeñ ñoo bokk bëgg waaw Seera Faal mooy lépp waaw sëñ bi nee na mi ngi sant mur yëpp daal di gërëm yëpp sëñ bi nag njaboot gaa ngi nii ndax sëñ moom bu la bërgalee da ngay mandi te su ma bàyyee damay tasardaagal tey sama bàyyee taal bi may déglu xam naa ay xëy na metti maa ngi seet sëñ baax tey tuub kaddu yi xam naa ni ko sëñ bëggee woon mënewuñ ko noonu sax waaye nag xaw a diis lu ma sëñ mën a dolli war rek ma dolli ko murid yi sëñ bi nee na kàddu yëpp tege na ci yoon sëñ bi nee na sant rek xanaa sant moom ne buñ ko doon defit fii ba suba ne di sant rek lay doon sëñ bi nee na waaye murid bii di sëy naa bëdda lay mii sëñ bi nee na sëy naa bëdda lay murid la sëñ bi nee na bëdda lay murid la sëñ bi nee na sëy naa Alioune mën naa yëngu ci leneen mbaa mu am geneen bëgg waaye nee na li ko sama borom dimbilee nee na sëy naa Alioune day bëgg lu baax rek fu mu toll rek ndax soxna Aysatu Gaawaan mii di ko sant nee na mooy sant Sëriñ Tuuba mooy sant sallallahu taala alayhi wa sallam di sant sunu borom rek nag nee na te ku ko jëfal te dana la fay de ndax moom kat am na ak pay dana la fay waajuram moo fay la ne yoon bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam fay la sama borom it fay la kon loolu yàlla na yàgg nee na yàlla na yàgg lool te ànd ko murid yi te nee na yàgg na ànd ak wér nag sëñ bi nee na murid yii fi bokk teew nag nee dana bokk ak seen Alioune mii ak bëgg-bëgg nee na ki nga bokkal bëgg-bëgg moom rek nga mën a àndal nee na boo demee fan yi mandee ñu nga gis ñu ànd ñooñu kat ñoo bokk ak bëgg-bëgg nee na loolu yi moo waral loolu olof naan ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj sëñ bi nee na loolu yi mooy dëgg waaye nag Cheikh Abdou Khadir Mbacké nee na xamul jàmbaar de kun dimbali rek laa xam nee na waaye kon day am loo xam ne nee na loolu du ab liggéey nday de nee na ndimbalal sama borom la
nee na yàlla nañ sama borom doolee saxal ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall ndax kat nee na loolu mooy li am solo ni Cheikh Modou Falilou Fall daana wax ne lu la waay ëppalee loolu ab yar bàyyee ko ko boo génnee fii nee na ab saay-saay dina ko dab ëppale ko kon ab yar képp moo am solo nee na ab yar nag mooy taalibe nee na yàlla nañ suñu boom dëgëral nag ca saxal ñu ci nag faal nee na yeewuñu fi ngërëmal suñu borom ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra sëñ bi nee na ku fi indi bëgg-bëgg ne yàlla sama borom saafara lool sëñ bi nee na ku fi indi njàqare ne yàlla na ko sama borom faj ne loolu ñoo ngi koy ñaan suñu borom ci barkeb soxna Aysatu Gaawa barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Cheikh Ibra sëñ bi nee na jërë ngeen jëfati sëñ bi nee na sant na bu baax baat boobu nag sëriñ mujjee wax sëriñ bi nee na saa yu lu ko sëñ bi waxee daa mel ne boo dëkkoon appartement bi ni wax 4e jóge nga fa dem 5e nee na baat la bu tuuti waaye baat la bu rëy baat la bu màgg baat la bu kawe ku ko déggee fi sëriñ bi nee na fa nga jikkoon tuxee nga fa yëg fu ko gën a kawe tubaab bi sax nee na ku mere du la wax merci sëñ bi nag ku ne jërëjëf ku ne nee na tuxoo nga fa nga ne woon yëg fu ko gën a kawe kon muri doole ku nan tey te Cheikh Modou Falilou Fall nee na jërëjëf yu bari mooy maye ngërëmal yàlla jërëjëf yu bari nee na raas la saa lu ko sëñ bi waxee yéeg nga bu la ko waxaatee yéeg nga bu yàggee moo lay yàggee suñu borom bàyyi si yàgg leen fi te wér lool barkeb sëñ Modou waaw waaw ah moom dafa nee na raaye bi waaw